ñakante ko gro ki bal bo andi ko nga taxaw ne centre bi da for xawmu fu gijaay la ko jël lol tamit est ce euma way lol dama na wax di koy togn rek kuma xol xam xol image bi sax xamni dama na ko fa mo diretan mais xawmo ndey bok gologi kan golo la bok dafa bok gologi dafa mer dafa mer ci lol dafa bok gologi est ce yow mi lol nga xalat si roki dab ki bombardier makadom sa la ko tudé nako tud bombardier kon day mer legui yaay makadom ay makadom xawé légui du bombardier du B52 légui makadom la comprends nga man dama ko dem kaf ak mom rek me gis ko muy bok gologué xam nga gagné na roki roki ñu ki félicité parce que tay ibine benen buntu pour mbëri du dëgg mom centre bi mu jëlé ci roki ci kaf la dama waxé roki ban champion la wala gagné ba jël centre bobu mo roko nangu ci roki fu la waxé kan moko wara fa la wara jëlé centre bobu centre bi ñu organisé won MMA bi Suisse ñom fofu la dem gagné roki ñu jox ko centre am roki ban ki la def ki bobu bu ma sa di wax mel damay xaxar roki wala dara say lolu mo sa tayu kay la mo sa tayu kay tay ciéb wala tay ciéré mo sa feberu kay la jël ni rek xam nga ñoo di sobal gaay di def ay caravane nan tok ñu gaay li teug xam nga mu bu ka ngandal comprends nga sa te demul nonu mais ben affaire amna yow xam nga bo ne lolou xawma tayu kay la xamum lan nga ne affaire dang kay jël sa yow delo ko roki kon yow manam yow soubu nga ci mbop bombal jëlé euma bombal jé xam nga tay mom lolay baña dégg luma né dama jël centre bi delo ko roki lolay baña dégg lolou moko met dina ko delo roki yow bombal jé yow ma xadom dina jël centre bi delo ko roki le 28 ci goudi roki dama koy indalé sax lamb jé roki sama ciumuka lay tok dama jël centre bi ñoo ciumuka bi jox ko roki roki invité na sama combat ñeu ci mukaal man nga centre bi ci bombardier delo wat lako mané yow dama né sal bi neexna yaangi entraîner yow rek ka fi né tax ngay provoquer bombardier ni di dugg ci bopam bombardier loxo yi ma sha Allah way xam rek lamb la nak quoi lamb mom worta sedd quoi ko liñ wax ci li bax la amul xub sedd du deug wa lamb la dañuy def yefi mbeur rek wa dara du sedd lata bi lay jigni nak neena sax manam xorom ya ko gën lata ci dekk bi way deug na ko muy wax xam nga tay ndeysan man genn bu ma genn sorti ma def ay million lañ may fay comme bo genn ni ñu invité euma sen billahi worna yalla duma waxuntu waaw lu tax fay ñuko mom million mu dem amul ay fans mom mbuur gog mu nek mom ñet supporter la am astafla ñent xawmu juroom rakam sax mudlo la faral voilà rakam fadja wa mom mudlo la faral ben cousinam xaritam ak papja magji waaw xaritam menager bi xaritam ak sen ben dekkando ak xawmu imam bi